bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yal nañu boole jéggal sunuy ñaawteef yëkkatil ñu sunuy daraja suturaal ñu ci àdduna suturaal ñu ëllëg yowmal qiyaama. mbokk yi kàddu yi daa nekk ay kàddu yoo xam ni danoo ñëw di leeral rekk benn lënt boo xam ni xaw naa tasaaroo lool fan yii ci réseaux sociaux yi. am na benn vidéo boo xam ni képp koo xam ne du ñàkk yaa ngi ak téléphone di dugg ci whatsapp bi walla ci réseaux sociaux yi feneen di faral di toppale xew di nga gis benn vidéo boo xam ni am nañu ca nekk doon julli lu mel ni julli korite gii paase, waaye nga gis la ñuy jàng ci alquran ak ba ca kàbbar yaag la ñuy wax lépp daal boo seetloo ñoo ngi koy waxee ci làkku olof waxewuñ ko ci arab. vidéo boobu teel naa koo gis ci sama téléphone dañ ni woon jarul leeral ndax am nañ yaakaar ni lii moom bu soobee yàlla du sori, waaye dafa am leneen lu xew ginnaaw vidéo boobu moo tax ñu ñëw nii di indi ay kàddu yi leeral. ginnaaw vidéo boobu dafa am kenn ci boroomi xam-xam yi fii ci Sénégal dañ koy seedeel ni yàlla jox na ko xam-xam, muy sunu waajur sunu ustaaz Mouhamadul Amin Sall. mu am ay wax yoo xam ni wax na ko dal di koy commentaire ci vidéo boobee nga xam ni boo déggee ni mu waxee dafa mel ni koo xam ni day dooleel yëf yooyu. ñu ne nag jot na kon ñu wax ci. moo tax comme que xis nañ bay wax ñu ni nan tontu ci vidéo bële waaye nag tontuwaale oustaz Mouhamadul Amin Sall moomu. li ñu njëkk a wax ci vidéo boobu mooy ab jullit daganul ci moom muy julli di jàng alquran joo xam ni la muy wax nekkul ci làkku arab waaye day traduire alquran ji ci beneen làkk. loolu nag dinañ wax lu tax. ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ni mbir mu ci nekk rek doy na sëkk di wane ni ab jullit buy jàng alquran ci biir julli naka yàlla wàccee la ko war a jànge. bi ci njëkk mooy yàlla ci alquran li mu wax yonantu bi wax nu ko mooy faqra'u ma tayassara min alquran. aaya bii képp ci yéen koo xam ni man ngaa dellu ci téere tafsir yi demal ci téere tafsir yi nga xool ci lan la wàccoon. waxuma la jullik farata waaye ci jullik guddi nga xam ni naafila la. yàlla subhaanahu wa taala wax ni képp kuy julli ci yéen la jàppandi ci yow ci alquran jàng ko. képp kuy julleeti ci yéen la jàppandi ci yow ci alquran jàng ko. te ku nekk xam na ni alquran buñ koy wax mooy li ci yàlla jublu mooy xarfu yooyu nga xam ni moom la yàlla jox jibril ñëw jox ko yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. bennaa ngoog lii may wax nii nag damay bëgg mbokk yi ñu xam ni ci alquran lañ dellu. koo xam ne da nga bëgg a gën a yaatal demal ci téere tafsir yi nga xool. ñaareelu tegtal bi wane ni kiy julli alquran da ko war a jànge comme ni ko yàlla wàcce woon ci yonantu bi alayhi salaatu wassalaam mooy yonantu bi alayhi salaam ci làmmeñu boppam moo wax ni man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil quran fa hiya xidaajun fa hiya xidaajun fa hiya xidaaj. xadis bi muslim génne na ko. yonantu aslaam ne na képp ku jàng ku julli te julli ga jàngoo ci fatiha ummul quran mooy fatiha nee na julli googa manqué na julli ga manqué na julli ga manqué na ba mu de ñetti yoon maanaam julli gi matul. lu tax ndax fatihatul kitab xam ngeen ni fatihatul kitab rukni la min arkaani salaat maanaam ponk la daa bokk ci yi nga xam ne bu ko nit ki bàyyee te tay ko ak julleem mënta baax. te fatiha moomu sikki sàkk amul ci ni ba ko yonantu bi alayhi salaatu wasalaam di wax fatiha jami wax mooy fatiha ji nga xam ne moom lañ wàcce woon ci moom. kenn waxul fatiha yi olof wala fatiha yi séréer wala fatiha yi tubaab déedéet. ñetteel bi mooy yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ci ak dundam gi yépp
amul fenn fu ñu waxee ni mus naa jàng alquran di julli jàng alquran ci lu dul aw làkk woowa. saxaaba yi kenn solowu ko ci ñoom te monte saxaaba yi ci seen biir bu fekkee da nga naan rek yonent bi arab la woon monte saxaaba yi ci seen biir am na ñoo xam ne du ñu woon arab. Ummu Ayman nekkul woon ab arab. Wahshi ibnu Harb nekkul woon ab arab. Bilaal ibnu Rabaax nekkul woon ab arab. Salmaanul Farisi nekkul woon ab arab. Suhayb ibnu Rumi nekkul woon ab arab. Gis nga boo ko toppee nii ay téeméeri saxaaba yoo xam ni nekkoon nañ ci wetu yonentu wasalaam nekk nu woon ay arab mosoo gis kenn ci ñooñu moo xam bi yonentu wasalaam di dund moo xam bi mu génnee àdduna mënoo indi fenn fu ñu waxee ni am na kenn ci ñoom ku doon jàng alquran lu dul ni da koy jàng ci làkk arab bi mu wàcce te moonte ñooña nekkuñu woon ay arab ñu baree bari ci ñoom. ñeenteel bi mooy ci ñeenteelu tegtal bi laa wax mooy ci xelam doomu aadama laa wax. kiy jàng alquran di ko waxee ci làkku olof mooy ñooñu ngeen gis noonu ñuy jàng alquran di ko waxee ci làkku olof sikki sàkk amul ci ni alquran ji niy wax ca naka yàlla wàccee woon li ngay yëg ci sa xol jeexital yi muy def ci sa xol na muy neexee ca sa xol ba sikki sàkk amul ci ni bu dee olof mënu kaa am ci sa xol bi mënut am déedéet. bu dee olof bu dee pël bu dee séréer bu dee nu mu tuddati yeneen làkk yi na nekk chinois na nekk làkk bu man di doon dama ni mënoo koo jànge neneen nu dul ni ko yàlla jànge ba pare muy def ay jeexital ci sa xol. xoolal ñii di jàng nii ci olof buñ doon jàng fii ba déwén ndax kenn ci ñun xolam dina yëngatu wala ay rangooñam di tuuru kon alxuraan ji da nga koy bàyyee kon naka yàlla wàccee. loolu lenn la wax naa leen ni bu doon ni ñee rek daanaka jërul toon tax jàpp naa ni loolu moom bu soob yàlla boobu pas-pas moom du fi sori bu soob yàlla. beneen bi ci des ci laay ñëw mooy oustaz Mouhamadul Amin Sall bokk na ci lim wax vidéo bi mu def yaakaar naa vidéo bi tasaaroo na gis ngeen ko bu baax nee na yàgg naa leen a wax ni xutba ak àjjuma kenn du ko tekki ci olof bu fekkentee ni xutba ak àjjuma dees na ko tekki ci olof kon ñii kon war nañ leen a mën a nangul kon ñu julli gii kon ci olof maanaam daa mel ni kuy dëgëral lii ngir ni ñoo ngi julli àjjuma di xutba di ko tafsir di ko tekki ci olof. Oustaz Mouhamadul Amin Sall qiyaas bii nga qiyaas nii moom la ñuy wax qiyaas ma al faariq qiyaas bii mooy ñaar yi mu méngale ñaar yooyu bokkuñu sax aadama ak awa ñoom ñaar bokkuñu ko te dinaa wax li tax bokkuñu ko. xutba ak àjjuma ak julli ci boppam ñoom ñaar dañoo bari lu leen wutale. bokk na ci yooyu leen wutale mooy xutba ak àjjuma bokk na ca yàq a gën a tax a jóg mooy fàttali jullit ñii ñëw ci jàkka ji loolu bokk na ci li gën a fés ci xutba ak àjjuma. imaam dafa am message bu muy jàllale yàlla ni ko message bi jàllaleel ma ko moo tax yàlla wax kiy julli si àjjuma ni ko yow imaam bu xisee di wax boo waxee sax yow amoo àjjuma yow mi ñëw yow di war a déglu imaam même bu sa moroom dee wax ci sa wet ida qulta li saaxibika ansit wal imaamu yaxtub faqad laxawta wa man laxa fala jumuata lahu comme ni ko yonent salaam waxe sa moroom bi nekk ci sa wet di wax sax nga ni ko noppil yonent salaam nee na yow def nga lu nuy tere te koo loola boo ko defee yow amoo àjjuma kon liñ bëgg bisub àjjuma mooy message bi na jàll léegi kooku nga xam ne dañ ko ni message bi na jàll kooku noonu mënoo koo méngale ak kii nga xam ni day ñëw di julli moom nga xam ni moom day tari bu taree sax buñ ko déggul ki ko déggul moom day tari moom. loolu moo waral nga gis ni àjjuma bu fekkoon nit ki rek moo nekk ci ab dëkk moom rek moo nekk ci dëkk bu boobaa yoonalun ci moom muy àjjuma muy jullik àjjuma wala muy xutba. jullik àjjuma bala ñu kaa yoonal day am mbooloo moo xam ni ñooy mën a ñëw ñu xutbaan leen ñu dégg li ñuy wax boobaa la ñu yoonal jullik àjjuma la ñu yoonal xutba ak àjjuma. waaye bu fekkoon ni nit ki daa nekk ci këram moom dong wala mu nekk ci dëkkam moom dong ndax kooku noonu des na yoonal ci moom muy xutba àjjuma déedéet kooku noonu dañu yoonal ci moom muy xutba àjjuma waaye bu waxtu julli jotee kenn du ni kii du julli day julli kay kay day julli ndax xutba ak àjjuma li ci gënoon a fés lu tax ñu yoonal ko mooy dafa am message bu ñuy jàllale kon buñ gisul ñun jàllale message bi dañuy daal di bàyyi ñu daal di julli li nga xam ne mooy tisbaar. beneen bi ci des mooy xutba ak àjjuma li tax dañ koo war a wax firil ko nit ñi
ci làkk wi ñu dégg bu fekkente ni dégguñu arab mooy borom bi subhanahu wa taala boo demee ci alquran am na aaya boo xam ne cosaan la ci loolu borom bi subhanahu wa taala wax ni wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum mooy musumaa yónni ab yonant lu dul bi ma koy yónni làkk wa aw nitam di wax ca laa koy yónni maanaam yàlla musta fekk ab yonant bu dëkk ci biiri arab yonante ba nekk ab séréer dégguli arab yàlla ni ko dama lay yónni ci biir ca biir arab yee déedéet yàlla bu doon yónni ci ab dëkk boo xam ni ñëpp ay séréer lan ab séréer bu dégg séréer la yàlla ut yónni ko ci ñoom mu wax ak ñoom séréer googee ñu dégg loolu la yàlla wax fii yonent bi asalaam beneen bi Oustaz Mouhamadul Amin Sall yonent bi asalaam ci ay jamonoom da daan yónni ci boor yi nga xam ne duñuy arab yonent bi asalaam da daan bind ay këyit ay leetar di ko jox pour ñu yët ko boor yooyu te yonent bi leer na ka ni lii may bind nii buñ demee dinañ ko traduiral boor yooya waaye yonent bi asalaam doxul diggante gaa yeeg bu demee ñu traduiral leen ko lu tax ndax lim gën a soxla ci mbir mi mooy ñoom nañ dégg li nga xam ne moom la ñuy wax loolu leen la bu fekkentee ni nit ki dañuy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat moom wax dëgg yàlla nag moom bu mu sa andi xutba ci olof rek la daan xutba olof dong la maanaam ci arab rek la daan xutba bu boobaa dañ naan tamit bu mu sa andi waxtaan it nag ak fu mu man di dem ak ku mu man di waxal arab rek lay wax yonent asalaam mësuñoo gis fenn foo xam ne nee nañ yonent asalaam wax na beneen langue bu dul langue arab kon ci côté boobu kon dañuy wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam arab bi ci la doon jullee ci la doon xutba ci la doon defee conférence ci la doon wax waaye bu dee boo ñëwee tey ci biir julli yàlla subhanahu wa taala daf kaa cité ni faqra'u ma tayassara min al quran loolu moo tax ñu ni kon julli kon amuñu sañ-sañu di si génn arab bi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci yonantu bi alayhi salaatu wassalaam bu ñëwee fee nag dafa am ay maqaasud boo ñëwee ci li nga xam ne moo di xutba àjjuma gi wala yu demee noonu nga xam ne ay discours la yu ñuy jàllale si ki sàkk amul ci ni tey boo ni woon biir Sénégal gii bu fi kenn xutba lu dul ci arab si ki sàkk amul ci ni bari aana koo xam ne dina ñëw ci jàkka ji julli si ba demaat du xam sax lan la imaam doon wax kon bokkuñu fi may daaneele sama kàddu mooy di wax bu baax a baax sama bopp di wax samay mbokk ni gis nga lii nii dafa am ay lobby yoo xam ni yooyu force ñu koy bàyyi xel dafa am yuy xew ci sunum réew ci at yu mujj yi yoo xam ni il faut ñu koy bàyyi wàll xel ab jullit day muus al mu'minul kayyis jullit day ubbi am xelam di xool lii xew ci réew mi lii xew ci société bi lii xew ci suñ biir dëkk bi am na ay mbooloo yu ngeen di gis yoo xam ne dañuy wax naan nit da ngaa war a xam sa cosaan nit da ngay jàng sa langue beneen warul laa gënal sa langue d'accord ah kay nit da ngay bëgg sa bopp nit da ngay bëgg saw nit da ngay bëgg sa làkku réew da ngay bëgg sa nu mu tuddati sa aaday réew da nga koy bëgg liñ ci war a bëgg da nga koy bëgg waaye nag am na foo xam ne bu fa yeggee dañ naan arrête am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni waruñoo fekk naar yi yor seenu làkk ñun ñu ñëw jël làkku naar yi di ko utiliser ci suñ mbir yëpp dañoo war a jël suñu làkk ñun dañ koy utiliser ñun waaye mbokk yi làkk woowu dafa am fu mu yem ak ñun sikki sàkk amul ci ni nit ki ubbi alquran di jàng alquran comme naka yàlla wàccee woon ci yonantu bi alayhi salaam comme ne xuruuf ya meloon lii moom lañ mës a xam ci kaw suuf buñ demee nag ba naan nag nan leen jël làkk woowu làkku arab la nan leen ko jël tekk ne te boo xoolee sax dëgg làkku alquran bari aana ci ay mbir yoo xam ni day wuuteeg langue arabe bii ñu xam da ngay dem ci alquran di fa fekk loo xam ni bu dee ci arab boo ko waxee dana naan lii nii nga wax nii déedéet waaye alquran ci boppam moo nekk téere boo xam ni yàllaa ko wàcce ci misaal tey alif laam miim lu muy tekki boo demoon di wër arab yi ba arab yi jeex arab yi doon la ni nàngam lay tekki kaaf yaa ayn saad loolu arab yi xamuñu lu muy tekki pour wan la ni la nekkul ni mbirum arab rek déedéet waaye yàlla moo wàcce ab téeréem ni jaamoo leen ma ci jaamu gi nu ci yàlla jaamuloo mooy ni mu ko wàccee ci yonent salaam ñu koy waxe noonu dañuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala nag yàlla nañu sàmmal ñu sunu société sàmmal ñu sunu askan waaye sàmmal ñu sunu diine avant tout yàlla dimbali ñu ba yii nga xam ni mooy faral di xew te am noonu islaam yu nekk ci biir pour bëgg ko andi
yàlla na borom bi subhanahu wa taala nasaxal seeni pexe waaye borom bi subhanahu wa taala dool di ñoo taxaw ba bis bu nekk yàlla di ñu orienté boppam di ñu teg fi nga xam ne foofu la tegoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa mu tegoon tànkaam ñu man di fa teg suñuy tànk ak sahaaba ya yàlla subhanahu wa taala sàmmal ñu suñu diine ba bisub dee ñëw ñu dee ci loola daje teg suñu borom wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh